asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk di dund ci àddina te bëgg am muy waxee am nag mooy teral sa bopp teral say wéyjur teral sa famille jàppale ñi nga xam ne ëppale nga leen wala ñi nga xam ne tey jii ñu ngi ci ay jafe-jafe moo tax tey ñu ñëw di leen jox lii ngeen gis nii seen écran nga xam ne daanaka xam-xam bu làqu la. xam-xam la boo xam ne lu ci gën a bari boroom xam-xam yi wala sax ñi nga xam ne am na lu leen yàlla xamal am na yu bari yoo xam ne dañ koy nëbbu waaye ñun nag dañoo ñëw pour séddoo ko ak yéen ginnaaw bu ñu ko yàlla xamalee mooy li ngeen gis noonu muy suratul Waaqi'a la nga xam ne ci am rek lay dox ci teraanga ci tawfeex su ubbeeku képp koo xam ne bëgg nga dund ba dee te doo tàll kenn loxo même ñi nga xam ne sax ñooy seen njaboot sax duñ ñàkk ba say setaati set bind bi moo nekk noonu li ngeen gis noonu 1782 suratu Waaqi'a ngay bind bu bari la nag comme ni nga ko gisee nekkul nag lu yomb mu ngi noonu gis ngeen ko da nga koy bind nga wut sa benn kii bu mag xand bu mag wala siwo bu mag am na daal ay genre siwo comme yii nii dinañ si am yu gën a mag yi sax ngeen wut nga wut ndoxu géej wala ndoxu taw nga def ko si nga xoj ko si soo paree nga wut juróom-ñaari parfum yu amul alcool nga def ko si biir saafara bi di ko sangoo lii mën nga ko sangoo ñaari at bu la neexee benn at ba ñaari at suba ak ngoon boo xëy nga di si laal wallahi lazim di nga dem ba doo mën a compter li la yàlla sedd moo xam si matériel la moo xam si alal la moo xam lu mu mënti doon si ay waruwaay ak dëkkuwaay ndax sorat bi képp ku ko xam benn rek da see doy waxuma laa nag chiffre mystique bi mu jàpp nii nga xam ne 1782 lu yéeme la kon maa leen digal ngeen def ko te lii képp ko saxoo def ko at ba ñaari at yow si waxtu boobu nga koy jëfandikoo di ko sangoo doom joo meññ sax yàlla dana ko may wërsëg yàlla dana ko defal teraanga dana ko defal xéwal yow moom xawma kan waaye yow sa côté famille ñàkk moom incha allah rek bu neexee yàlla suñu borom dootu fa am ndaxte da ngay gis famille boo xam ne dañuy demeurer riche maanaam dañuy continuer seen mbir day baax rek dafa am ay famille yu koy yàlla di sédd lépp loo gis ci àddina nag yàlla mooy joxe moom la ñuy ñaan te xam-xam yi itam moo koy joxe te ñun liñ leen ni won nii di ci waxtaan ak yéen xam nañ ko te xam nañ ne xam-xam la te ñu leen di ñaan képp ku ko ci mën nga def ko képp ku ko mënul itam buñ déggantee incha allahu rabbi buñ ko mënee defal ñu defal ko bu fekkee ne déggu nañ ci kàddu bu mën la ko defal ñu defal la ko bu fekkee ne mën nga ko defal sa bopp tam wala gis ku la ko mën a defal man jox naa leen secret bi nëbbu ma leen ko mu ngi noonu képp ku ko ittewoo mu ngi noonu def ko te boo ko defee da nga ko gis te xam naa ne di nga ma neexal loolu mu leer na ma incha allah waaw ku ko def moom mbir yi ñëwee rek ñëw leen ngeen neexal ma ba pare itam li leen di wax ne ngeen def ndànk si bind bi buñ leen koy bindal wala ñu leen koy liggéeyal fexe leen ba buñ ci def benn erreur surtout Waaqi'a yi ne lépp mat 1782 la waaw lii moom mbir mu màgg la képp ku ko mën na ko def incha allah da ngeen gis li mu leen wax ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.